neex yàlla moo wax ne fu mu ko teg. ba léegi yow foo ko teg. yaa ngi dégg. waaw foo ko teg. xam nga laa ko teg dama ne you know one of the waaw. waaw moo du ko jaar booy bu ndaw bi ñëwul na dara katakat ci gën yaay seen baay mu toog xam nga li ma la. non na la toogee na la toogee li nga toogul si dafa jàppoon. comme ça maanaam nekkuñu si nekkuñu cadre si quoi. waaw moo du ka jaar booy bu ndaw bi ñëw na tarakataka ci gën yaay seen baay. toog na wala toog ah mi ngi fa. siis bi doo ko toog. waaw léegi ba ma jugee foofu. mais tarakataka faa mu tegal ko tur. maanaam cum waa cum ay cum laa koy tegal quoi loolu noonu. xam nga mu soof. mu soof waaw dama bëgg mu soof xam nga léegi après loolu. ay baax. ci banque jaarum. loolu dafa njaboot daa. loolu dama ci wax sama dama ris kii. waaw loolu kenn waxatu ko yaa ngi déggati loolu. ala yaay maay sam. loolu yaay sam yaay suñu waaw voilà moo tax booy xam fan lañ ma ragalee. waaw. ala Maarof Mbaye Gueye fekk. ak kii Seydina Medina. waaw soirée Thiat Seck. mu ànd ak waa Zene seen fête. waaw waaw waaw. waa Zene seen fête. yàq na sama turu moom yàq na sama turu moom yàq na sama turu moom yàq na sama turu moom. waa kër ga ne waa ñooñu. waa ñooñu waa ñooñu loolu la loolu loolu yéen seen tur bi. waaw waaw waaw. waa Zene seen fête xaw ma. c'était Zeyzen waa Zeyzen. yaa ngi dégg waaw. ah loolu Medina la Thiat Seck moo doon fa jouer kii tuddee ko soirée bi quoi mu ànd ak gars yi ñoom ñëpp ñoom bàyyi dem ma ñëw ah ma rof ko parce que Seydina Mouhamed bëggee fee taxaw ne waa mu reetaan quoi man ko man la mu doog a jaay mu raam Thiat Seck taxaw di ma xoolal ma tëgg ba pare jéggi ko xoolal mu dee mu bëgg ma quoi mu bëgg ma waaw mu bëgg ma mais c'est vrai booy ku nekk di taxaw di xaar xam nga mooy problème yow léegi yow ba nga roofee yow. yow lan nga rof. dama mën nga tëggaat sa génn. parce que li ma c'est que man lu ma jaar lu ma si jaaral man dama yor sa jukko la ma tëgg foofu daal tëgg naa ko foofu te doy na sa yokku ma ci wàññiwu ma ci def naa samay not tëgg génn ko tegal leen gala ci taxaw ne xool góos lii danaa def parce que c'est naa xam macha allah mais parce que xam sama affaire bi lan laa ci yokkaat ah comme ça kii nii damaa defar kii nii wax ñëpp doon xëccoo di ko ay esthète loo dégg loolu ñëpp doon xëccoo di ko ay esthète ba takk jotee waa ji kan la takk yaa ngi dégg mu ne waa ji man la takk man la jox can bi ma dégg alxayri ñëw du oo gajaan waa ji man la doon foofu loolu dégg naa ko de. lu déggoo ko bul waxati dégg naa ko. yóbbu Oga Dia. barki Seydina ba ma yóbbu ak Diagne bu takk jotee ñu doon teg estati dégg naa ko. sama xel ñi yoon may naa Bamba fa ñii naa ma lama am na ku ma jox ci. dégg nga pénk ana pénku bi. bul maa pénku. déedéet loolu mën naa ko see loolu mën naa ko. yaa ngi appel dégg naa ko. barki xoolal barki Seydina Limamou Laye bi ñu nekk tey affaire loolu sama œuvre la. du sa œuvre. barki Seydina bëgg photocopie. fere bi déedéet loolu mën naa ko see. mais yaa si yokku mais loolu ban baax la nekk. man wala génne pro boo ko juddoo. yaa ngi dégg man fi ma ko see bëri. non wax ma vidéo waaye bu ko vidéo loolu bu ko wan loolu. allez foo ko teg rekket xës sa kenn daal kenn sa rekket xës sa kenn. man ba ma fee kii yow mën nga jël ba ma fee yow. yow moo ma de. duñ di jënte émission spéciale tàgguma. non non defal nànk waxuma la loolu instant waa émission la bi émission bi waaw ma defal nànk tey dama bëgg ñu jël cóol bi laa bëgg ñu wàcc voilà bi bas loolu nga war a def nag. ma ko xool. gërëm. da maa fàtte. parce que daa mel da maa fàtte rek. daa faa tey doom bi. yow aar bu ngay woote bu man kay ba ma lef sama génn dama carré nii ba ma déglu rek. maa ngi sonoo Oga Diagne ñëw man Modou nag. booy moom lay fekk yow ma kenn wala ma kenn ma muy sël. bili moomee weer kenn daal laa gisee fii te loolu ñëpp xam nañu muy kii waaw xam nga nan laa jàngee ci moom ah maanaam habitude yëfi boppam sax xam nga li ma la wax loolu dafa neex quoi yëfi boppam man dama kaa bëgg fu ñu wax ma ne kii laay see man moom laa bëgg moom laay rek mais dama am sama yëfu bopp sax xam nga li ma la wax
man foofu laay daw kii day jékki-jékki naan kii nii man artiste mag yi nii fii gars yi nii du ma ci wax kenn papa du ma ci wax kenn kii da mi ngi studio maanaam yeggali moo des quoi xam nga wax yeggali moo des waaw li ma tax xam la nga ne booy xaw ma amee la. maanaam dafay jóg booy tamit ànd ñoom waaw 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 commencé ko si waaw mais lan la yéen a far. mais parce que nag yàlla moo wax ne fu ko teg. ba léegi yow foo ko teg. yaa ngi dégg waaw foo ko teg. xam nga laa ko teg dama ne you know one of talking about you know Barab Seck waaw. waaw moo lu ko jaay booy bu ndaw bi ñëwul na dara kataka ci gën yaay seen baay mu toog xam nga li ma la non na la toogee li nga xam ne toogul. toogul kii dafa jëloon. comme ça maanaam nekkuñu si nekkuñu cadre si quoi kii sax kii sax nokkas ma Oui. waaw moo du ka jaay booy bu ndaw bi ñëw na tarakataka ci gën yaay seen baay toog na wala toog ah mi ngi fa siis bee ngi doog a toog. waaw léegi ba ma jógee foofu mais taraka dëgg faa mu tegal ko tur. moo naan cum waa cum ay cum laa koy tegal quoi loolu noonu xam nga mu soof mu soo waaw. waaw dama bëgg mu soof xam nga léegi après loolu la ay baax. ñëw ci la sama bagage ci banque jaarum. loolu dafa njaboot daa. loolu loolu dama ci wax sama bagage kii. waaw loolu kenn waxatu ko yaa ngi déggati loolu ala yaay maay sam. loolu man yaay sam yaay suñu waaw maay. voilà moo tax booy xam fan lañ ma ragalee waaw. ala Maarof Mbaye Gueye fekk ak ki Seydina Medina soirée Thiat Seck mu ànd ak waa Zene seen fekk waaw waa Zene seen fekk yàq na sama turu moom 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 waa kër ga ne waa. waa ñooñu waa ñëw waa ñëw foo ko doon waa ñëw. loolu non yéen seen tur bi waaw. Zene seen fekk xaw ma c'était Zeyzen waa Zeyzen. yaa ngi dégg waaw. ah loolu Medina la Thiat Seck moo doon fa jouer kii tuddee ko soirée bi quoi mu ànd ak gars yi ñoom ñëpp ñoom bàyyi dem ma ñëw ah ma rof ko parce que Seydina Mouhamed bëggee fee taxaw ne waa mu reetaan quoi man la mu doo ko jaay mu raam Thiat Seck taxaw di ma xoolal ma tëgg ba pare jéggi ko xoolal mu dee mu bëgg ma quoi mu bëgg ma mu bëgg la. waaw mu bëgg ma mais c'est vrai booy bu nekk di taxaw di xaar xam nga mooy problème yow léegi ba nga roofee yow. yow lan nga rof duñ di jënte émission spéciale tàgguma non defal nànk waxuma la loolu instant waa di émission nga la nii. émission bi waaw ma defal nànk tey dama bëgg ñu jël cóor bi laa bëgg ñu wàcc. voilà bas loolu nga war a def nag. ma doxal gërëm. da nga maa fàtte parce que daa mel da nga maa fàtte rek nga fa tay dem bi waaw yow aar bu ngay woote bu man kay ba ma lef sama génn instant dama carré nii ba ma déglu rek. maa ngi solo Ogga Diagne ñëw fi man Modou nag. booy moom may fekk yow ma kenn booy ma kenn ma muy sël bili moo may weer kenn daal laa gisee fii te loolu ñëpp xam nañ ko muy kii waaw xam nga nan laa jàngee ci moom ah maanaam habitude yëfi boppam sax xam nga li ma la loolu dafa neex quoi yëfi boppam man dama kaa bëgg fu ñu wax ma ne kii laay see man moom laa bëgg moom laay rek mais dama am sama yëfi bopp sax xam nga li ma la man foofu laay daw kii day jékki-jékki naan kii nii man artiste mag yi nii fii gars yi nii du ma ci wax kenn papa du ma ci wax kenn